asalaamaaleykum wa rahmatulah professeur maa ngi lay nuyu di la ziar. sëñ Pape Mor Lo maa ngi lay fay. may fàttali yaay borom Boga Bio nekk tradipraticien nekk fële ci diwaanu Kër Massar. di def médecine traditionnelle muy médecine boobu suñuy maam ko fi bàyyi. te loolu c'est très important ñu am nañ suñu médecine. mooy suñu médecine traditionnelle sukkandiku ci ay gàncax yi sax fii ci réew mi. loolu balaa benn médecine di fi ñëw suñu médecine bopp la ñu yore ba pare. si loolu la ñuy waxtaan. yow na nga nekk ci spécialiste. tey nag professeur dafa am garab boo xam ne day sax fii ci Sénégal ñu bëgg a xam. ci programme bi nga xam ne mooy wala rubrique bi nga xam ne mooy plante de la semaine ñu bëgg xam ay njariñam ci wàllum wér-gu-yaramu doomu aadama ak ni ko doomu aadama mën a jëfandikoo muy garab gi nga xam ne moom la ñuy wax werek loolu la ñu bëggoon xam tey ay njariñam ci wàllum wér-gu-yaram. waaw sëñ Pape werek dafa nekk garab goo xam ni bala ñu ñëw ci njariñ sax économiquement li mën a indi dafa bari. parce que boo yàgg ngaa dégg ñuy wax daakaande werek. waaw te daakaande werek boobu li mën a faj ci doomu aadama dafa bari. li mën a faj dafa bari mais ci wàllu industrie dañ koy utiliser lu bari surtout tubaab yeeg yu demee noonu. ci wàllu pâtisserie. muy alimentation yeeg yooyu ak yooyu yëpp dañ koy utiliser. maanaam chewing-gum yi ñuy defar ak. confiserie yeeg yooyu yëpp dañ koy utiliser. tàngal yeeg yëpp. moo tax lu mel ni Mali ñoom ñi ngi ciy dépenser ay recherche ak yeneen yoo xamante ni loolu rek la ñuy bay di ko jéem a jaay di ko yóbbu. seulement nag Sénégal rek moo defagul benn effort sur la médecine traditionnelle. mais Côte d'Ivoire Ghana yëpp nit ñi ngi avancé. sur la médecine traditionnelle. mais ñun Afrique wala Sénégal li ñu tardeel mooy xam nga boo demee ay Malaisie yi sax ci hôpitaux yi dafa am médecine traditionnelle ci biir hôpitaux yi mais ñun Sénégal dañoo jël ñëpp ñu classé ñu ay charlatan. waaw loolu la ñuy wax sax nag. waaw ay charlatan. c'est-à-dire te xamuñu ne la médecine traditionnelle xam-xam la. boo xamante ni. moo gën a développé sax tey ci jamono fi ñu toll que médecine moderne. su ma ko waxee nag waxuma ko au niveau Sénégal mais boo demoon Inde wala Chine. seen laboratoire yooyu ci médecine traditionnelle li ñu ciy liggéey. liggéeyuñu ko sax ci médecine moderne. dëgg bu wér la donc mais ñun eggaguñu foofu. moo tax dañoo tardé Pape. li nga doon wax sànq dañoo tardé ay lu bari. Pape boo demee Europe fi mu ne nii ñoom médecine bio. nit ñi ci lañ gën a faju léegi. patron yi ci médecine traditionnelle yi gën a faju léegi. mais ñun nag moom toujours. dañuy nekk en arrière. mais li ma bëgg a wax foofu Pape mooy que ni werek boobu daakaande werek boobu. li mu mën a faj ci doomu aadama. dafa bëri. benn bokk na ci problème mu gastrique. mooy ay biir ak yu demee noonu. baax na ci te aussi anti-inflammatoire la maanaam ci ay métit yu demee noonu nit ki bu koy utiliser baax na ci moom. lu mel ni jaare biir bi daw. baax na ci lu mel ni hémorragie. muy dagg-dagg nit ki am ay dagg-dagg yu surtout dagg-dagg yu nekk ci biir nga xam ne ci biir la yaram bi dagg ak tëccu wala boog mu dagg ci biti nii deret di génn muy hémorragie interne wala hémorragie externe daakaande werek boobu da cee baax di nga xamante ne dañoo am ay lu ñuy wax panari muy mel ni genre xuma taab buy commencé noonu genre yooyu daf ci baax lu mel ni estomac aussi daakaande werek boobu daf ci baax lu mel ni cholestérol ñi nga xam ne dañu amee cholestérol daakaande werek boobu daf ci baax ñi nga xam ne dañu am sëqat bu metti irritation à la toux am nañuy sëqat bu metti daakaande werek boobu da ciy baax te daakaande boobu antimicrobien la aussi day xeex ak ay microbe ay yenn microbe yi te baax na aussi ci ñi nga xam ne dañu amee diabète ñi nga xam ne dañoo amee diabète mën nañu utiliser daakaande werek boobu donc daakaande boobu tamit day baax na ci li ñuy wax rhumatisme maanaam tànk yu métti wala yu demee noonu donc bu yooyu baax na ci donc insuffisance rénale surtout tamit ñi ngi ci tubaab yi ñi ngi ci def ay recherche yu am solo sur l'insuffisance rénale nga xamante ni moo leen jaaxal daanaka fi mu ne nii ñoom ñi ngi ci def ay recherche ci daakaande werek boobu waaw donc pour am ay résultats te ñu ngi ci am yenn résultats yi ci yenn universités yi peut-être que génneekuñ ko carrément quoi mais daakaande werek boobu daf koy faj donc nga gis ni kon bëri na ay njariñ rien que pour dara waxuma liñ ciy defar ci chewing-gum yeeg yooyu pâtisserie kii yenn garab yi parce que médicaments yu bëri aussi yu tubaab yi defar daf koy am waxuma ci côté boobu mais ci côté recherche bi tubaab yi def surtout les américains ci wàllu insuffisance rénale loolu rek ñoom bu ñu ko trouvé woon mu day nekk loo xamante ni tey kenn xamul
njëriñam ndax insuffisance rénale ni mel ci réew mi waaw mais ñun tey fii ne kooko wax naa la wóor naag ndax nangam ak Pape duñ dem de Sénégal du dem quoi. dañoo duteloo suñu bopp quoi. waaw dañoo gëmul suñu bopp ba mu ëpp. loolu mooy suñu problème ba mu ëpp. te tubaab bi dañuy essayer rek. dañuy tenter di essayer def li c'est-à-dire que tubaab bi fu ñu rawee mooy te yonent bi jàngal lañu ko Pape. booy def recherche loolu temps boobu dañ ko war a am yonent bi am na ko mos a ñëw ci moom. sallallahu alayhi wa sallam ni ko frère am defe naa biiram day metti mu ko jox ko lem. bi mu ko joxee lem mu dem biir bi gën a metti mu ñëw ni ko biir bi day gën a metti mu ni ko jox ko lem. mu joxaat ko lem ñëwaat mu biir bi gën a metti mu ni ko jox ko lem mu joxaat ko lem biir bi gën a metti mu ñëwaat mu ko joxaat ko lem. mu jox ko lem mu doog a tane. mais foofu jàngat bi lan la. xam nga jël naa lem première fois ba. ñun bu doon Sénégal première fois ba tanewul dañuy bàyyi. xooli leneen. deuxième fois bi mu ko joxee tanewul mais dafa continuer. lu tax te pourtant tanewul. mais dañ ko waat jaxaat ko lem. mais njàngat bi mooy quantité bi mu soxla woon bi yaram yi soxla woon la at exteegul woon pour mu mën a am lu. xam comprendre wala de dose bi. wax kay dose bi mu soxla woon. la amagul woon pour mën a nekk normal. donc noonu lay demee. mi ngi mel ni rek tey nga am bon pour nit ki mën a comprendre nga am benn mbër mu jóge fële. ni la damaa xiif. nga jox ko ñetti kuddu ceeb. lekk na ceeb wala lekkul ceeb. lekk na mais est-ce que suur na. nga dolli. ñetti kuddu ceeb encore mu lekk. mais du suur de. nga dolliwaat wala nga taajal ko bool rek maanaam. léegi gis nga. maanaam quantité bi mu soxla bu ko lekkee rek ba naan ndox da ngay gis mu géex. mais bu naanee lekkee ñetti kuddu rek. naan ndox da ngay gis ni. xiifagul parce que quantité bi. mooy dose bi loolu la ñuy wax dose bi moom la soxlagul. léegi nag tubaab bi foofu la ñu rawee. c'est-à-dire bu ñuy def recherche. c'est-à-dire exemple tey ñu ngi def recherche sur l'insuffisance rénale. su ñu amee benn malade. dañ koy jox. xool malade yii. exemple 100 grammes leen di jox. malade yi la ñu jox leen 150 grammes. malade yi la ñu jox leen 200 grammes. malade yi la ñu jox leen 300 grammes. malade yi la ñu jox leen 500 grammes. léegi ñu xool nag ñan ñoo ci ban groupe moo ci am. réaction ban groupe moo ci wér. léegi groupe boobu wér. ñu xool beneen groupe bee lu tax wéruñu ainsi de suite léegi bu boobaa ñoom dose boobu ci loolu lañ koy amee. comprendre mais nag ñun Afrique mënuñu loolu. loolu ay recherche ak ay test la. ay test la. ñun mënuñu ko ñun koo ci joxoon garab tey suba ginnaaw suba mën la baaxul. mais loolu il faut nga bañ a yàkkamti. c'est ça la ñoom loolu problème dañoo pressé. waaw ñun dañoo pressé dañoo yàkkamti. donc loolu moo tax duñu dem te ku ñu àndal it boo moytuwul doo dem. na ko yàkkamti. loolu moom parenthèse la buñ ci duggee di soon. waaw donc bu ko defee Pape. pour leeral garab gi njëriñ ji mu am. donc bu ñu ñëwee ci loolu lañ doon wax garab muy gomme arabique bi. muy daakaande bi. bu ñëwee ci reen yi tamit lépp lu kii bi mën na faj rek mën na ko faj. mais reen bi. lu mel ni feebaru ay pays jaune. pays. fièvre jaune. yooyu baax na ci bu ko amee di ko baxal di ko naan. lu mel ni estomac baax na ci. bu dee xob yi. tamit xam naa bariwul mais parce que dafa pour nga am xob yi day xaw a jafe parce que garab gi dafa am ay dëkk. mais lu mel ni hémorragie yi baax na ci. lu mel ni jaare aussi baax na ci donc gis nga kon. moom day nekk garab goo xamante ni toujours yooyu yëpp mën na ko saafara. donc daal li bu ñu doon wax nit ñi daal dañ leen di conseiller. ñu delluwaat ci. def ndànk-ndànk di xool seen état de santé. lu mu leen di jural après quoi. d'accord loolu am na solo macha allah professeur si garabu werek. werek waaw parce que dàkkaande werek moo yor bayre bi. mais garabu werek. waaw dàkkaande bi ci garab gi lay jógee. ci garab gi lay jógee effectivement léegi nag xam naa pour bala ñuy tàggatoo ak ñi ñuy suivre. nga baaxee ñu nag ci utilisation dose yi comme niñ koy baxal togg wala baxal ndox sotti wala jël xooj nan lañ ko si defee ak quantité yi. waaw pour le moment. nekkul garab goo xam ne dafa toxique. mais bu fekkente ni nit ki mën na am benn verre ndox. benn verre rek. mu tàngal ndox mu tàng mu jël daakaande wi rek bi. bu boobaa nag dafa fekk mu dëbb ko ba pare. def ko sunguf lay ko. mu set. ak tamit sunguf. su ko defee poudre boobu bu ci jëlee benn kudd bu ndaw. def ci kaasam. yëngal ba mu seey. mais fekk ndox mi tàng na quoi. bu ndox mi tàngee bu defee yëngal bàyyi ba mu ndox mi sedd. fekk moom day tasaaroo. mu naan ko. mu koy def 2 fois. ci journée bi.
donc loolu mën na koy dimbali quoi. incha allah. bu dee ji jëm ci kii bi nag. reen bi bu dee reen bi moom dañ koy baxal. boo amee ñetti reen. wala ñeenti reen maximum. nga baxal ko ci litre ndox. nga naan benn kaas suba. kaas ngoon. d'accord waaw xob yi moom dafa xaw a jafe am mais boo amee xob yi tamit da nga koy infuser di ko naan aussi. xob yi moom amul benn danger amul benn wexta kii. d'accord am garab bu lewet la daal. lewet na quoi waaw. macha allah loolu yaakaar naa leer na daakaande bi tam ndax mën nañ koo màcc directement. waaw am nañu ko màcc directement. mën nga ko màcc bu fekkee am nga kii bi nii. waaw daakaande am na yu rafet yu set yu leer naa ñu koy mel ni tàngal. waaw mën nga màcc directement parce que day seey aussi quoi. seey mën na ko màcc directement. kon mais nit ki bu ci amee lu bari. ba ko def ko mbuusam wala mu def ko ci potam ba koy utiliser. li gën mooy mu dëbb ko. c'est-à-dire foofu prudence bi pour bu ci dara nekkee rek quoi. lay ko. nga xam ne saleté yëpp day dañ. nga mën ko utiliser correctement loolu lañ ci jublu quoi. d'accord incha allah loolu yaakaar naa leer na. kon professeur ñu ngi lay remercier ci disponibilité bi ak partage bi yaakaar naa jëm tey ci hémorroïde jàng nañ ci lu bari ci semaine bi. ak ci garab gi nga xam ni mooy garabu werek kon dañuy jox ñuy suivre rendez-vous ci vidéo bii ñoo nga xam ni ci dañu am benn huile essentielle dañ leen defal surprise nag dañu leen wax ban huile essentielle la si bëri ñu waxtaane ko nga wax ñu huile essentielle bi yan njëriñ la am ci wàllum wér-gu-yaramu doomu aadama yi kon ñu ngi lay jërëjëf Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyuwaat mbokku internet yëpp di leen jaajëfal di leen jox dig di la beneen vidéo asalaamaaleykum